moom la doomu aadama war a def ci moom loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna ma yaqulu wal aarifu fawqa ma yaqulu aalim nag li muy wax àggute xam-xamam a ca àgg waaye darajaam àggute ndax daf lay wax yonent di la wax yàlla te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg moom si boppam xamu ko daf koo nett rek ni ñu ko waxee ak ñi nga xam ne noonu lañ ko caraaxee bu waxee la ko noonu aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mën koo wax ndax benn du xaj ci bopp ki mu koy waxal wala buñ ko waxee dana ko teg yéefar wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ li nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko na nga xam ne noonu la ko mën a waxee ndax loolu moo tax Seydina Ali Zeynul Abidina xam ne doomu Seydina Xuseyn la mu ne woon inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka du jahlin fa yaftatina wa qad taqaddama fi hada abu xasanin ila alxusayn wa awsa qablahu alxasana ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta miman yabudu alwatana wala staxalla rijalu muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatminu xasana sama xam-xam dëgg la ca gën a sell la ca gën a xóot dama koy nëbb ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna ndax bari na këri xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon daañu ne ma yow kat jaamukatu xërëm nga da ngay jaamu lu dul yàlla te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret daañu ne reyewaat ci man te muy ma jëfe ci ni ma xam Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan te man itam maa ngi nii di ko jëfe gannaaw loolu itam xamal na ko Ousseynou mi nga xam ne mooy sama baay xam-xam boobu yàlla doon loo na ma ko ci moom ndax Seydina Aliou nee na dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol giñ naa ci xàq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ci njeganaay la atte ahlu tawreet ci tawreet atte waa linjiil ci linjiil atte waa zabur ci zabur atte waa alquran ji ci alquran ji giñ naa ne su ma suñ borom mayoon ndigal fatihatul kitaab rek danaa ci sara téere yoo xam ne dana diis ñeen fukki gënoon mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere te yoon wi nit ci di jaar ba am ko mooy ñi jaar ci yoonu tasawuf awliya yi la ko suñu borom di dencal mooy xam-xam boobu nga xam ne yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp ñi nga xam ne jaar nañu yu aw yoonam moo tax mu ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana daañu nga xam ne jihaar nañu dëgg jihaar ci sama yoon danaa leen jubale ci sama ay ngir jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar ndax ñaari jihaar am jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw fab sa jaasi di xeex ak noonu yàlla yi di leen rey jaay sa bakkan jaay sa deret ngir yàlla jënde ko àllaaxira loolu mooy jihaar ji yonent bi tudde jihaar ju ndaw jihaad ji nga xam ne mooy jihaad ju mag mooy jihaad ji ngay jihaad rek sa bakkan nga xam ne sa diiru dund la ndax kee ay saa rek la nga jóge ci ñëw noppalu fii nag sa diiru dund ngay xeex ak seytaan di xeex ak sa bànneex di xeex ak adduna di xeex ak lépp loo xam ne lii daf lay tàggaleeg yoonu yàlla wala mu di la jàddaloo nga xam ne loolu jihaar la joo xam ne ba saa di taxaw la du jeex mukk te moo gën a metti ndax wuuteeg sa bànneex la wàññi say nelaw wàññi bëgg foo bañ a dem foo bëgg a dem wàññi sa bànneex lépp nga wuteeg moom ngir di wut yàlla jooju jihaar mooy jihaar ji gën a mag doomu aadama bi fii mu dundee ci àdduna kon war a wattandiku boromam war a wattandiku itam moromam mooy moroomi doomu aadamam yi mu dëkkal mu deen war a wattandiku ñaari wattandiku ngir bañ leen a ameel xaq wattandiku it ngir bañ a ameel yàlla xaq ndax yàlla mi leen bind moo leen moom kon alalama ku yàq alali jàmbur tooñ nga kooka loolu moo tax ñu araamal lépp loo xam ne lii dafa jóge ci yow jëm ci sa moroomum jaam moo xam jullit la wala yéefar ci lu koy lor tàmbalee ci jëw metti na tiis boo xam ne bàkkaaram suñ boroom ñërale na ko lekk ñëdd jaam bi ngay jëw mu dee nga lekk yàppam noonu la suñu boroom ñëralee jëw jaam bi te Ahmadu Bamba wax na ci al-Jawharu Nafis wa qaala xayrul anbiyaa تكررا لنخبة النساء لما لمرأة أتتها قالت هذه سبيل ذيلها فقاءت فسقطت مرقة لحم فحلف صلى الله عليه الله ما هذا الشرف لأنها لو سرأت لا بد من دخولها النار إلى الموت يعين ولا تفيدها لدى الجليل نسبتها سمى إلى الرسول من في جنت ينتي مثلا وccul takraar ko muy wax ak ci tànn ci jigéen ñi mooy
sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha jamono ba nga xamee ne amoon na benn jigéen bu ñëw si moom ñoom waxtaan ak ñoom bay dem mu ne ak gudd mbubb mu ne ko xaaxtandikul mu xaaxtandikul lumbu deret génn ci gémmiñam wadd mu ne ko gis nga lumbu deret yii mooy bàkkaaru jëw bi nga ko jëw boo ko wanaasu woon yomal xiyam faw nga jaari safara te askane giñ lay askane ci man du la jëriñ dara mënu laa jëriñ lenn lu tax nga bañ a jaari ci foofee mooy wala tusidu halal jalili nisbatu sama ila rasuli donc kon jëw ci boppam ak rambaaj ak neen ak lekk alal nit ñi ci lu dul lu tey seen bakkan te noonu fen lépp dañ koy xiyaas dañ koy feesi ëllëg ndax ay bàkkaar la moo tax Cheikh Ahmadou Bamba ba tey wax ne laa taltamis min uyubi nnaasi maa sataru fa yahtika allahu sitran an masaawika waskur maxaasina maa fihim ila suturu wala taib ahadan minhum bi maa fika bul di sàkku ay bi nit ñi di ko seet di ko xam wala nga di ko xam ba noppi di ko wax nit ñi nëbb bu ko feeñal boo ko defee kat suñu borom mën naa xotti sa sutura suñu borom mën naa xotti say ñaawteef wane ko ba ñëpp gis ko ndax jaam boobu nga def noonu buñ leen tuddee daal ku ci nekk na ngay wax la gën a rafet ci li nga xam ci moom waaye bu ci ayibal kenn ci ñoom dinaa fii ka am na ñetti jamtal maa ji di ndollant muy bi fii ka maanaam ci sa gimiñ bul wax ci kenn lu ayibal lu koy ayibal wala dinaa fii ka ci leen li ne ci yow maanaam ayib yi nga leen di ayibale yooyu mu ngi ci yow wala dinaa fii ka maanaam ci cër yi ne ci yow moo xam da ngaa piis ci sa bët pour ayibal ko wala da ngaa jiñ ci sa loxo wala da nga wax ci sa lamiñ ñett yooyu yëpp bu ci nekk jamtal na ko te yëpp ànd na ci di dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba buy wax na wax yiw rek na wax lu rafet rek wala mu noppi aada yu ñaaw yu bon yi lu mat a muslu la